ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum téléspectateur Oxy7 TV rawatina ñi di ñu suivre ci oxy7.net ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar waaye tamit di leen jox seen yéeguwaay di ñaanal kilifa diina yi rawatina kilifa aada yi di leen baalu ak ci weeru koor gi ku ne xam na ne que weeru promotion la ñu nekk ñoo ngi jéggalu di jéggalu ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu téléspectateur Oxy7 TV ñi nga xamante ñoo ñu faral di ñu suivre saa su nekk waaye tamit di ñu encourager di ñu ñaanal di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi tëdd ci kaw lalu hôpitaux yi di la ñaanal yàlla suñu borom yëkkati la ba nga delluwaat si biir njaboot yi waaye tamit duñu fàtte mukk ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal yàlla suñu borom tijji leen ba ñu mën a gisaat jant ji di ñaanal Sénégal wër nga këpp comme ni ngeen ko gisee rek ci weer promotion la ñu nekk waxtaan bi gëj na am waaye nekkuloon suñu coobale namoo ngeen ñu ñoo leen raw tey jii nag ma bokk ci sama émission bi mooy Sister Emelis dëgg fa yàlla mu nekk koo xamante ne que moo fi toogoon fan yi yëpp di def émission yu mucc ay macha allah Sister Emelis maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan di ñu topp ci Oxy7 TV ma leen di remercier di leen nuyu yéen ñëpp di am kontaan di jàkkaarloog yow Ndeya waaw ñu continuer rek waxtaan. waaw Sister comme ni ñu ko gisee ne ci weer koor la ñu nekk te bu ñu nee weer koor rek jigéen da ciy bokk jigéen à 100% moo ciy bokk donc tey fas yéene waxtaan lu jëm ci biir néegu sëy waaye bu ñu nee ci jëm ci néegu sëy bu ñu nee dañuy waxtaan tey lu jëm ci néegu sëy maanaam suukar koor ci weer koor la ñu nekk dañuy faral di gis weer koor gi jigéen day sonn fu ne day daw di wuti suukar koor fu ne day daw di wuti lu muy teralee ki nga xamante ne mooy gorom fu ne day daw di wuti lu muy teralee ay njëkkeem mu mel ni dafa nekk loo xamante ne feebar la si ñun moom feebar laa koy wax ndax man damay faral di dégg ñi wax ne que suukar koor ce n'est pas obligatoire ci ku ko mën mais ñun jigéen Sénégal tey ji ñu ngi jëlee suukar koor rek yenn ko teg ko foo xamante ne que l'islam sax àggu fa Sister Emelis yow mi nga xamante ne jigéen nga te nga nekk ci biir kër war nga mën a xam tey de ak ban conseil nga ñuy jox tey suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ne tey ñoo ngi lor seen bopp waaye tamit ñoo ngi lor seen borom kër yi ñoo ngi lor seen njaboot ci lu jëm ci suukar koor. waa Ndeya boo ma laajee loolu damay kontaan sawar cee tontu. ndax àddina liñ koy waxee chaque jour def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw. te man kenn du ma teg loo xamante ni attanuma ko su ma tëddee sama loxo bii fanaanoo ko yeewu xam naa lu ma fanaanoo xam naa li ma war a yeewoo xam naa li ma war a joxe kon tey du ma xaar man tey ki nga xamante ni daf may xas wala nga may xeebal li nga xamante ni dama la koy jox su ma amee dama la koy jox su ma amul duma la ko jox parce que tey njaboot daf ñoo wër boo xoolee njaboot gi toog nga war a dugal école war a jàngal te léeg-léeg papa yi defatuñu dara yow yaay daw yaay def lépp kon tey man du ma nekk ci benn kër famille boo xamante ni dañ may teg bët boo xamante ni parce que weeru koor jot na dama war a joxe suukaru koor aw ma ko tey ma yëkkati sama benn junni ma jox ko sama goro wala ma yëkkati benn junni jox ko sama njëkke nga ma koy xeebal di ma laaj or wala nga may laaj ay millions wala ay jasneer loolu defe naa ni Ndeya dañ cey war a bàyyi xel ndax tey am na ci ñoo xamante ni ñu ngi teggi ay natt bu ñuy teggee natt bi sax dootu amati lu ñu natteet pour mën a fayaat bor boobu nga xamante ne teggi woon nañ ko pour lan pour neexal seen kër te yow loo kooku ngay neexal jaru ko parce que tey jii yaa ngi koy neexal jox ko suukaru koor bu subaa mu xalab la wax la lu ñaaw kon def leen li ngeen mën nit da ngay def li nga xamante ni moom nga mën def loo mën boo tëddee nelawal parce que boo bëggee ne yow sa morom bii tey yaa ngi nekk ak moom ci biir kër gi mu nekk sa wujju peccor ga wala mu nekk sa wujju ba nga xamante ni yéen a bokk jëkkër moom mu dem ci ay mbokkam ku ci nekk yaayam jox ko ne ko demal defal lii dolli joxal li sa goro defal lii jël xaalis bu bëri jox la yow mi nga xamante ni yaa nekk ci biir kër gi nekk wujjam wala nga nekk wujju peccor goom sa jëkkër alalam demeewul noonu loxoom jotul ginnaawam wala yow ci sa jëmi bopp amuloo nga bëgg a dem lebi bëgg a diw ne dimbali ma abal ma lii wala jox ma lii damaa bëgg a jox samay goro Sister foofu fi nga duggee noonu foofu laa bëgg nga teg sa baaraam parce que jigéen yi sonn nañ ci biir kër yi trop mais majorité bi
mooy maanaam peccogoy peccorgoy yaa ngi dëkk ak sa wujj yaa ngi dëkk ak say njëkke yaa ngi dëkk ak say goro ki nekk ci kër gi amaana amul waaye mooy bale mooy fóot mooy paase xale yi moo leen di sang def lépp kee mu ngi xëy mu ngi gontu yàlla may na ko wala ay mbokkam may nañ ko yàlla may na leen ku mel ni ndeyam wala papaam wala yaayam wala ay frère am kooku tey jii sister parce que ñun jigéen ak jigéen ñoo war a mun a jàppale seen biir duñ ko def parce que tey jii munoo ne man maa ngi ci kër gi di sëy man sama peccogo bi ma nekk ci biir kër gi yàlla mayu ko maanaam man yàlla doole na ma maa ngi xëy wala bokk samay mbokk am nañu su ma dawee di leen jooytu rek mun nañ maa jox dara mu ñëw teral ko sama goro yow tey jii buñ la joxoon tey jii lu mel ni comme 50 000 war nga mun a ñëw yëkkati 25 000 francs ci sutura nga ne ko ah kat gis naa kër gi kat Ndeya da nga mel ne da nga fàtte dama yëkkati dëkk bi ñu nekk jox la ko jox ko sama goro man tamit lii laa am rien que pour ñu defar ci diggante bi mais dafa mel ni jigéen toujours coono jigéen toujours jigéen moo ko teg maanaam ñun ñooy defar ñooy yàq te balaa ñoo mën a yàq weer koor jot man dama naan bu ñu nee suukar koor dañuy yànkamti koor gi jot te koor gi bu jotee normalement li nga xamante ne moom lañ daan def mooy lu bon jikko yu bon yi wax yu bon yi ci koor gi lañ ko waroon a mun a defar bi mooy lan xam nga Ndeya man naa la tane rek man dama lay tane léegi dañuy def leen de ma yëkkati 5000 francs nëbbu ko jox la ko ma ne la at jëlal li jox ko suñu njëkke bi wala jëlal tissu bi jox ko suñu goro bi mais déedéet du ma ko def ma damay bëgg toujours rek nga nekk ci kaw ngay nekk ci kaw yow ñu lay wàccee toujours ngay suufe mais man dama naan loolu yëpp du su ma nee ci peccogo yi ak ci wujjo yi mais pas ci njëkke yi am nañ ci part de responsabilité ak goro yi surtout njëkke yi loolu c'est très important parce que dañoo war a bàyyi xel ki nga xamante ne am na ak amut te loolu ce n'est pas obligatoire da ngay gis ku dem lebi comme ni nga ko waxee sànq ne am na ñoo xam ne dañuy teggi seen i natt dem di joxe suukar koor te koor ñoo ngi ni di dugg ci julli ji korite gi di dugg si njabooti jaa ngi fi waaye yow Ndeya tey ji nit ki bu ñëwee war la yow nga nekk jur say doom mi góor ñu takk jabar indil la ko ñu nekk ci kër gi yow sa benn goro bu jigéen goro mu ngi nekk ci kër gi mu ngi liggéey yàlla def na mu ngi xëy di liggéey am na dara mu ñëw fayeeku weer ñëw yëkkati benn somme 50 000 jox la ko yow mii di goroom ne la suukaru koor waaye wala woowee sa goro bi nga xamante ne dooleem demeewul noonu yow bu dee yow xoolee nga ko bët bi nga xamante ne bëtu doom la nga yëkkati yow moomu li nga am nga jox ko bu ko defee yow mii sa jëmmi bopp di nga suturaal sa doom suturaal sa goro boobu nekk foofu mais tey boo bëggee tey ji ñaari wujju nekk ci biir kër gi muy wujju peccorgo muy wujju yu bokk jëkkër ñu nekk ci kër gi ngay toog boo woo yow goro bi ngay woo kenn naan ko yow da yaa may defal lii kenn musumaa jox lii kenn musumaa kaa defal yow da yaa jéeg ju baax ji yaa ngi toroxal ki nga xamante ne moo nekk wujjam nekk ci kër gi yow borom kër surtout mag da nga war a def neen noo xamante ne boo nekkee say doom si biir kër nekk ak say goro ci biir kër tëddeel njaaxaanaay ba nga xamante ne ñoom ñëpp dinañ mën a nekk koo xamante ne dinañ xaw a am tuuti kii dinañ firi mu ngi noonu dinañ firi ci kër gi mais boo bëggee woo sa goro mu dem liggéeyi xamuloo lu mu def ba am mu ñëw indi ñëw jox la wool sa beneen goro nga jox ko su ko defee kenn du xam moom dina nekk ci jàmm nekk ci salaam dina firi nekk ci xam ne ni fii kat am na ñoo xamante ni teg nañ ko fi mais boo bëggee kooku mu nekk di xalaat mu ngi toog ay doomam kenn jàppale wu leen bu dee yor na ay njaboot gu sew war a leen jox ñu lekk war leen jox ñu naan en général yor njaboot gu sew duñu tal dara seen njaboot la ñuy tal imaginel seen jëkkër parce que duñu la jox cër parce que seen jëkkër sa doom bu góor bi nga xamante ne mooy jëkkëram loxoom jotul ginnaam liggéeyam demeewut noonu kon yow da nga koy jël yi rek la ngay xalaat pour jël ko teg ko benn côté di ko jëndee ak magam wala nga ko jëndee ak rakkam bu góor te loolu du yoon tey ji borom kër yi ñi nga xamante ne ñooy goro yi wala ñi nga xamante ne ñooy njëkk yi ñoo war di jàppale seen jabaru càmmiñ wala goro yi di jàppale seen doomi góor yi ci biir kër yi parce que suukaru koor c'est pas obligatoire man nee naa leen bañu ma joxe suukaru koor bañu ma ko joxe ku ko am bu la neexee nga joxe ko waaye ni nga koy joxee anam gi nga koy joxe parce que léegi gis sax dañuy gàddu ay bongo di gàddu ay sabar jël oto def ko xew buñ demee woo mbooloo gi yëpp ñëw taxaw ñëw xool woo ñu caméra la loolu lu ko fi jar am na ñoo xamante ni pourtant nga togg ba mu neex yekk ko dem xooli benn daara joo xamante ni ñu ngi jàngale nga dem jox leen ko te du moo gën wala nga dem xooli hôpital goo xamante ni ñu ngi tëdd feebar nga jox leen ko te du moo gën man moo ma gënal foofu koo xamante ni dama la koy jox bu subaa nga xas ma wala nga wax ma lu ñaaw
même bu dul daara am na dëkkandoor yoo xam ne que bu ñu xëyee duñu am billaahi am na dëkkandoor yoo xam ne que bu ñuy fanaan ñoo ngi xalaat lu ñu war a dépenser suba samay njaboot suba lan laay jox sama doom yi suba lan laay jëndee mburu billaahi lan laay jëndee lu ma joxe sama lan laay njaboot jëndee tàndam billaahi te yow yaa ngi ko yor yaa ngi koy jël di ko jëndee ay gees neex di dem di teral sa goro di ko jox rien que pour naqaral ki nga xamante ne moom nga nekkal ci kër gi ndax loolu bokk na ci du démb dama toog dama nekk di connecté benn kii am ko dugal daal ne est-ce que dina leen arrivé benn jour ngeen toog toute la journée ngeen woor ba ngoon te du ngeen dogg ngeen fanaanoon loolu xoolal loolu koo xamante ne mu toog nu woor ba ngoon jot mu naan ndox tëddee noonu ndax amut lu mu jox njabootam amut lu mu dogoo waaw kooku gënul yelloo yow li ngay jël di ko joxe nga jël ko jox ko loolu méttiwul te dafa bëri ci société bi nee naa ko da nga njëkk a yuuxu rek waaye fii am pagaay parce que da ngay gis ñoo xamante ni dañuy génn takk ay or mel nen ni génn nit ki bu la dabee sax ñaan la benn 100 francs sax i ñaani nga koo may lan moo tax ñun jigéen ñu soxore suñu bopp lan moo tax ñun lu ñu dal rek ñun ñoo koy tegal suñu bopp ñun à chaque fois dama koy faral di wax sama émission dama naan jigéen mooy société maanaam kër boo duggee ci kër gi ni nga fekkee ci buntu kër gi rek nu mu mel rek noonu la jigéen bi ci kër gi noonu la mel maanaam buntu kër gi boo ko fekkee mu set jigéen ki noonu la setee buntu kër gi boo ko fekkee mu tilim ku jigéen ki noonu la mel moo tax fondement mooy jigéen waaye yow boo amee gan tey sa gan bu ñëwee ci biir kër gi am na jigéen yoo xam nga nekk jëkkër ak jabar ci biir kër gi maanaam dañuy teg stress seen borom kër ma ni tey boo amee gan tey sa rakk jëkkër ñëw seet si la tey sa biir kër góor xam nga góor yoon li newul ci kër mais imagine tey ji moom jabaram tey sa rakk jëkkër ñëw si kër gi mu dugg ñëw seet si leen mais tey sa kanam yow mi nga xamante ne yaa rakk jëkkër sa kanam lañ njëkk a xool yow jabar bi tey boo xaqataayee reetaan mel nee ni rek am na fitu jël saagam teg ko pour mën a fanaan mais boo fasee sa kanam changé du fa toog moo tax loolu ma damay faral jigéen moo yor këram jigéen bi nekk ci biir kër même ak problème boo munta am sa borom kër bu gan ne salaamaaleykum rek bu jaree sax nga uuf sa jëkkër rek uuful boo amee lu même boo amee lu la métti loo mënti am rek da nga koy teg ci suuf maanaam fair play fair play moo tax ñu ne la jigéen moo mën a yàq moo mën a defar ñun ñooy société même bu dee góor ñi même ñun ñooy société ndax mën nañoo yàq léegi mën nañoo defaraat léegi suñu bëggee lu baax mën nañ ko def léegi mu baax suñu bëggee lu bon tamit mën nañoo def léegi mu bon amuñu ci sax di ci kii moo tax ñun toujours dañoo war di xoolaat suñu bopp tey jii képp ko fi dégg doomu président wala doomu jullit bii nii wala doomu kii nga xamante ni tey mooy tari alxuraan bi tey jii ba ñuy jox ko benn diplôme bi tey jigéen a ko jur jigéen a ko yar jigéen a def ci moom li nga xamante ni moo nekk ci moom tey yàlla tey ji xolu yaayam la ko faye tey ba loolu am kon tey ji ñun dañoo war di defaraat suñu toogaay di defaraat suñuy waxin di xoolaat ci bopp bu baax a baax yi nga xamante ni loolu la ñuy def ndax ëllëg suñu doom yi ñoo tax tey ji même bu ñuy daj tamit lu métti suñu goro duñu ko teg wala suñuy jëkkër duñu ko teg nañuy muñ di xool suñu doom yi te tamit ñu ñuy bàyyi xel toujours man dama koy wax naa ko sama benn émission fii nee naa léeg-léeg da gore dañuy war di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñooy jabar yi sëy ci biir kër yi ñu ñuy bàyyi xel dañuy jàppale toujours même bu fekkee ne sama jëkkër am na million sax am na ay milliards di def si kër gi dañuy xool dañuy bàyyi xel dañuy suturaal ki nga xamante ne mooy sëy ci kër gi koo koy doom parce que goro yi dañuy faral seen doom ju ñu jur te muy sëy kooku la ñuy jàpp kooku muy seen doom te kooku doomu keneen la du léegi de kooku doomu keneen la mais du léegi de mais dama ne kii nekk ci biir kër gi di sëy kooku mooy sa doom ndayaa du léegi de balaa sa doom jay di ñëw si balaa muy daw si kii la moo lay fóotal moo lay balel moo lay passé te moo lay toggal sa doom ji tey ji bu setee moom la te li ci biir tamit moom mooy toppatoo sa doom ci biir ndaya tey banneex sa doom ndaya yow yu njëkk ngay wax de waaye du léegi de macha allah gore yi dañoo jël seen jabaru doom yi def leen wujju di xool bañ nga ko léegi gis nga gore yi ay tay baas dañuy ñawlu comme seen jabar doom yi dañuy sol waaw ak ay góoram parce que dem salon dem mayka bi ji dëgg la mais nag am nay góor yoo xamante ne koor gi jotee man gis naa koo xamante ne koor gi jotee dina yor xaalis waaye ci ay ñi nga xamante ne ay góoram dina yëkkati xaalis ku ci nekk mu jox la te ñoom ñëpp kenn du yëgu kenn koo koy goro bu baax kenn du yëg ne nekk kii jox na ma koo koy goro bu baax te pourtant kii day ñëw ne que sama goro jox na ma waaye jox na kay mais man xam naa ko parce que noonu la mel mais bëriwul nag dañ leen di compter kër boo bëggee sax mu naat kër boo bëggee mu waaw, naat dañ leen yow di mi nga compter, xamante ne yaa fay bëriwuñu. kilifa nekk fi kilifa xam nga tey jii tey boo gisee tey ñu sëgg tey ci goro yi góor du am na yu bëri yoo xamante ne du ko lijjanti
du xam sax la xamul lu ñuy lijjee moo tax sax ñu sëgg si goro yi parce que goro yi ñooy def yu bëri ci biir kër yi parce que dañoo toll ci période boobu actuellement fu mu toll nii mooy période suukaru koor yi joxal defante gi suukaru koor yi defante wala ko kii suukaru koor defante parce que xam nga ne góor ñi ñoom lijjantiwuñ loolu xam nga góor lijjantiwul sama goro jox na ma suukaru koor am na sama goro jox na ma lii góor lijjantiwul loolu parce que goro bi sax am na ñoo xam te ne dëkkuñ sax bokkuñ sax kër mais ñu ngi toog seen kër yi ñoom ñee nekk seen biir appartement yi di fa sëy mais ñu ngi toog naan te sama doom bi lan la ma war a sama goro bi lan la ma war a indi nga ñëw gàddu sa benn peñe boo xamante ni 15000 francs la suukar ak café ak meew yëpp a ngi ci biir nga dajale ko àmbal ko ba mu rafet ñëw jox ko wane gannaaw mu ni kii sama doom lu mu am mu lekk ko mu ngi noonu sama doom di ko jox xaalis te amaanaa ko jigéen ki sax yónneewul sax yaayam joxul sax yaayam joxul papa sama doom lu mu am mu lekk ko xoolal lii de la may indil xeebal ko te xamuloo lu mu def ba dajale loolu noonu ba indil la ko doy na waa li ci biir yëpp kenn mënu koo wax dëgg la mënuñu koo jeexal bu ñu jógee ci loolu nag dañuy dem nag ci waajal korité bi ndax ku ne xam na ne que korité bi daanaka egsi na ba pare mu ngi noonu beneen coono la bu ñu jógee ci suukar si koor gi lañu ci korité bi la ñu jëm Ndaya man daal sama wax mooy li ma ubbee sànq laay wax nee naa leen def loo mën wax loo mën boo tëddee da ngay nelaw gis nga tey jii même bu dee sa doom yëre daawam solu ko wala boobu nga gën na ko sol fóot ko ba mu set nga solal ko du dëgg lépp loo am toggal jox sa njaboot ñu lekk mais bu ci def lenn loo xamante ne ëllëg bor dala ciy fekk wala nga bëgg a dem buuxante ji ca biir marché ya yaa ngi dégg jël tegg sa benn wala nga am sa benn fayee ko sa benn salaire yemale ko ci benn jour boo xamante ne ci benn fan boo xamante ne bu subaa après leneen moo lay topp parce que subaa ngi fi tey jii subaa ngi fi man sax dama def en général ne korité ba ñu waxee sax def naan ne yëfu xale la dem defal leen seen doom yi képp ku ci mën defal mais bu ci def loo mënut parce que nga dem tegg natt xam nga ñu bëri natt yi la ñuy jël natt yi teggil ma natt may préparé korité gi yow teggil ma natt yi yow teggil ma sama doom yi bul tegg sa benn natt ndax sama doom yi wala sama lii boo amee bu la yàlla suturaalee boo amee jëndalal say doom ñu sol boo amul bu dee lañ soloon solatuñu ko sologuñu ko woon daaw fóotal ba mu set nga solal say doom mais nag ku jigéen gi parfois mu ngi xalaat ni waaye sama peccago yi ma dëkkal ci kër gi sama wujju loolu moo ñu sonal ci kër gi sama wujju ga ak ay doomam dina ñawale Ndaya loolu ñoo sonal de nag kër balaa neex yow mi nga xamante ni yow la yàlla xewalal war nga mën a ñawal say doom boo ko mënee te mën nga ko am na ñu ko mën waaye duñ ko def mën ngaa ñawal say doom ñawal say doomu peccago ñawal say doomu wujj ay Ndaya te xoolal salaam rek ngay am xam nga ku lay xas après fay mu yàlla la xam nga ku lay xas après bu dee yow wujju peccar gu bi nekk ci biir kër gi seen ñaari jëkkër bokk ndey ak baay nga nekk ci kër gi kenn ki dooleem jot mu am doole bu mu mën a jëndalee ñoom ñëpp ba say doomu frère sax mu jëndal leen xam nga ku lay xas ëllëg sa jabaru frère bee moo lay xoolee bët looloo fi am looloo fi am moo tax daal képp kuy mën a def looy def defal li nga mën ndax tey kii korité yàggut benn fan la dégg nga te koor dafa métti liñ daj ci koor yëpp fu mu toll ni mu ngi métti 30 jours mu ngi métti commencement bi dina neex di nga dem di nga jaagari dem jënd ji say bool dem defe ji togg chaque ba façon bool bu nekk nga rangale nag togg bu nekk nga rangale xool imaginel koor gi da ngay togg façon bool bu nekk ñam bu nekk nga teg ko te doo ko lekk am na koo xamante ni amul sax tàndarma bu mu sex souvent dama koy wax amul sax tàndarma bu mu sex parce que nit ku war nga mën a toog rek nga ñaaw jot ci loolu waaye am na góor yoo xamante ne dañuy tas kër de am na góor yuy tas kër mais ak i góoram ndax tey jii boo demee ñëw nga yëkkati benn 50 000 jox ko sa aawo yëkkati 25 000 jox ko sa ñaareel yéen ñaar ba ngeen joxante kenn fekkeewut waaw bu yeggee ci ñaareel ba ku ko wax moom ku góor ki bu neexee wala ku ñaareel ba dem toog waaye yow man de gis nga sama jëkkër ba mu ñëwee jox na ma 5 junni ay yow 5 junni la jox man de 10 junni la ma jox waaw lan moo tax ñun mënuñu amuñu maandu boobu lan moo tax maandu boobu nekkul ci ñun jigéen moo maandu lan moo tax maandu boobu nekkul ci ñun ndax léeg-léeg góor dama koy wax dañ naan damay faral góor yi mais du question de faral góor yi parce que góor maandu na maandu goo xamante ne ñun du ñuy lijjanti ñoom duñ ko lijjanti parce que góor bu mënta yendu ci mbedd di daw pour ñëw indi ci biir këram bëgg a am jot bu mu toogee di benn lanteeg c'est-à-dire que xamuñu fan lañ koy jooytoo dëgg la maanaam xamuñu naka la ñuy def loolu dañ seen biir kër man mun naa ne que sax ñun dañuy wax rek mais loolu du dañ déedéet du dañ mais peut-être dina wàññeeku
peut-être koo xamante ne yaa ñu déglu te am xel te xam ne que ñun bon tooguñu fii pour yedd kenn ñuy waxtaan am jigéen ak jigéen parce que c'est important jigéen ñi nekk ci biir kër mu bàyyi xel ki nga xamante ne moom mooy nawleem ci biir kër gi bàyyi xel ki nga xamante ne tamit moom mooy goroom ci biir kër gi tamit sóoraale ëllëg parce que on sait jamais te nit ki lépp looy def rek na nga ko def te yàlla rek tax bul def loo xamante ne peut-être damay def pour sama goro gërëm ma wala waa kër gi gërëm ma na nga def nga am ngërëm yàlla gis nga lépp looy def xoolal sa xol bi gis nga nit ki boo looy def bul xool yow goro bu la gërëm wala dara xoolal sa xol ak yow li nga attan ndax tey mënoo nekk sa kër parce que du ñëpp a nekk du ñëpp a say en famille de du ñëpp a nekk en famille am na ñoo xamante ne dañoo loué appartement nekk seen biir appartement yi tey jii da ngay nekk sa biir kër di suturaal sa bopp boo amee togg boo amul yaa nga muñ yaa ngi dégg wax naa ko sama benn émission fii nii nee naa ngay daw yu bëri di muñal sa bopp di suturaal sa bopp di suturaal sa jëkkër yow mi jigéen sax yow yaay daw di lijjanti di topp am na ci yoo xamante ne ñooy ñawal seen i doom jabar yoo xamante ne seen jëkkër duñ jox ñu ñawal seen doom ñoom jabar yi ñooy dem lijjanti ji ñëw ñawal seen doom bu tabaski jotee jabar ji mooy dem lijjanti wala korité dem lijjanti togg mais tey sa goro bi nga xamante ne moo jur sa jëkkër mu ngi toog këram di xaar moom pour nga ñëw indil ko ñëw jox ko te xamul ne yow sa jëkkër mu ngi tëdd amul sax yow yaa daw dem lijjanti ji loolu après léegi dañ lay nekk di la xas wala ñu lay waxal lu ñaaw te loolu rafetul ñun daal wax dëgg yàlla ndeyaa dañ xoolaat suñu toogaay waaw defe naa ne li ñu war a wax ci jigéen yi billahi li ñu war a wax ci biir kër yi du jeex mu ko beneen yoon incha allah lii moom dinañ ko defaat incha allah dafa mel ni temps bi daf ñoo xooj waaye lan ngay ñaax tey suñu morom jigéen yi tey jii ak ban conseil nga leen di jox ci événement yi ñu dugg si ni mooy korité bi waaw Ndeya dama koy waxaat rek bantuwaat ko ndax waxaat du bëri wax danga bëgg rek def leen li ngeen mën gis nga nit boo defee li nga mën billaay kenn du la sonal kenn du fëgg sa buntu appartement boobu naan la jox ma lii yaa ma yore lii parce que da nga defut li nga mën wala nga ñu fekk la sa biiri nawle di la toroxal defal loo mën man de nee naa leen ñàkk def lu ma mën dina la indil lo problème boo xamante ne di nga toog yow dong rek ñëpp lay teg na côté ndax dañ naan moom de yëguñu ko woon wala moom de te fekk na li mu def yëpp ci yow la ko def kon changé waat leen seen toogaay defaraat leen seen toogaay defaraat leen li ngeen di dundee def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw man daal loolu laa am li mu leen di wax. macha allah waaw macha allah sister suñu téléspectateur Oxy 7 TV lii lañ leen andi woon tey jii comme waxtaan koor suñu thème du jour. ñu daan def saa su nekk. di leen baalu ak encore une fois waaye di leen ñaanal jàmm di leen ne ndogg leen ak jàmm di nuyu ki nga xamante ne di ziare ki nga xamante ne mooy waa équipe technique ak sama caméraman bu ñaawul bi mooy Am Média waaye tamit di ñuy ustaas yi nga xam ne sànq ni ñoo fi jógee nii ci seen émission bi ñu teg fii ci loo xamante ne que war na mën a dugg ci nopp nit ñi parce que wax nañu fii loo xamante ne man mii sax xaw ma ko woon di leen ñaanal ñoom i tamit yal na yàlla yokku tamit xam-xam bi yàlla dëgëral tamit taxawaay bi fii si biir kër gi waaye tamit sama caméraman bu ñaaw bi mooy Ami macha allah di leen ne à très bientôt incha allah et bon ndogu ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte